bismillah alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah bëgg ji bëgg taalibe yi def leen ni man abonné gaaw ci Mouride Sadikh TV bu fekkee ne bëgg ngeen di jot suñuy vidéo saa yu ne ñu leen di indil loo xam ne ni macha allah lu ngeen di yittewoo rek lay doon ci seen diine macha allah ak seen dëmb nii nag ndeysaan ngan goo xam ne mu ngi doxoon diggante Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh colonel Gaynde Ndigal ak Serigne Moussa Nawel ibnu Cheikh Moustapha Bachir moom Cheikh Modou Bachir lii nag mu ngi nekkoon ngan gu amoon fale ci Bambey yi di kër gu mu tabaxaloon Serigne Moussa Nawel bon ko doon jibal caabi ji mu ngi nekkoon ndeysaan le 15 mars nekkoon 2009 fale ci Bambey kon bu koy jullit yi bëgg taalibe yi ñu àndandoo tegtal li nga xam ne nii moom la liggéey ba demoon ak lépp li nga xam ne nii moo ca aju kër gi ni mu demee ak taar bi nga xam ne nii ndeysaan Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh def na ko ak jébbale gi muy jébbale Serigne Moussa caabi ji ak cant ak ngërëm li nga xam ne nii Serigne Moussa Nawel amoon na ko ak Cheikh Abdoul Hakim itam teewal na fa Cheikh Abdoul Hakim Mbacké moo nekk noonu moom itam teewal na fa kon bëgg jullit bëgg taalibe yi ñu bàyyi leen rek ngeen continuer seetaan. Mouride Sadikh TV Mouride Sadikh TV bul fàtte abonné gaaw yow mii laay waxal abonné ndax ngay mën di jot suñuy vidéo ndax ndeysaan yeneen liggéey ak yeneen i njëriñ des na pour ñu indil leen ko te seen abonnement rek mooy mën a tax loolu ngeen mën ciy jot.
Bambey
murid sadikh Serigne Moustapha day gaynde ak ndigal la ko tudde woon waaye bi muy yéeg yàlla dogal na ci moom lii mu wax mooy murid sadikh moo tax day mu seede loolu kon nag li nga nekk ba am loolu foofa liggéey bi tàmbalee foofa la liggéey ba tàmbalee waxtu mu nee murid sadikh sa doomi waxtu nga amatoo waxtu amatoo suba amatoo ngoon Sëñ Tuubaa moo wax loolu moo wax ne murid sadikh ibnu waxtihi mooy doomi waxtoom waxtu wu nekk lam jot ci ndigal mooy waxtu wa ca moom murid sadikh foofu lay tàmbalee gannaaw jëf nga nag baag foofu nag yokk saw xel rek nangu sa postéef fas yéene weesu yooyu maqaama moo àgg sa borom jeexuk maqaama ga mooy tijji ga ca topp kemtulaaye na nga bëgg mu toll na ngay jëfe maqaama ca loola na ngay jeexale maqaama ca loola maqaam mu jeex am na mu ko kawe jeexu gee mooy ceeb bi gële kon nag nga góorgóorlu ci yooyu loo xam ne lu jeex ngir dund la te fa nga jëm loo am ci mbooloo kenn ku ne Sëñ Tuubaa mën naa fay sa junni morom ci kemtulaay la nga jëf yow kon bari jëf ya wàññiwul dara kon ndigal lu jeex nan ci soog geneen rek ba nag ba ñuy fekk borom ndigal yi mi ngi ñaan boromam ndigal lu la am ndam la ca toppit naan ci ndam rek loolee day mooy maqaam murid ndigal luñ ko digal bu ma tee na déglu leneen jeexulee rek mooy tàmbali nga ca des moo wutu maqaam yi mu wax kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax na ngi ñaan yàlla mu may nu wér musal nu ci pakk yi tee na suñu pastéef aaral nu ko yokki wal sa donga yi te xiir leen nag ñu nangu koo jox Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa yi nangul nu ko loolu na yàgg lool kon sëñ Cheikh jërëjëf ci ndigal lii jàll moo maqaama tëju na meneen day mooy ubbi nan ko séentu rek ak leen suuf ak leen suuf ak leen suuf ak leen suuf ak sëriñ mi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ndax nee na sëriñ Abdou Akim day nee na waruñu ji woon a dolli sax yeneen kàddu gannaaw bu sëriñ bi waxee di seen sëriñ di seen kilifa wax ba noppi waaye nag gannaaw loolu day sañ na noo sant donga yi nga xam ne danoo bokk ak ñoom tool bi di ci liggéey di ci xëy di ci gon lépp loo xam ne sëriñ Moustapha Bachir mi waajuram da ko daa jox muy jaar mu jëm si ci sëñ Cheikh
moom mii moo ko daa yóbbu di jotal nag ay cant di jotal ay ngërëm di jotal ay seere di jotalit wax ju rafet joo xam ne moom mii da koo seere ci moom gannaaw yàlla ak yonent bi ak seexul xadim ca it say seex mii di ko xam ne neex naa dimbali ndax lu muy def dana ci waxtaan ak moom dana ci diisoo ak moom dana ci xalaat ak moom mu soog a génn nag ci biir ci bitti ci dongo yi ndax loolu ñu naan dëmm néeg ndey day dana ko def ak moom mii loolu it moo tax mu sañ a toog fii bi fi sëriñ bi ñëwee ba dem ba noppi mu yoree leen nag moom ak cant gi nag mooy dëkk gi ngeen dëkk ak moom ci mu rafet ak ànd gi ngeen ànd ak moom ca mu rafet ca ba ko fi waajuram di andi di ko fi jëmbat di ko fi toogloo lii la bëggoon maanaam moom ci jël seen jëmmi bopp mu nekk ci seen kanam ngeen nekk ci seen gannaaw sëñ Seex it nekk ci gannaawam mu di ko digal muy def mu di ko tere muy bàyyi te mus sa fekk sëriñ Seex lenn ci loo xam ne dees koy tere sëriñ Seex nag moom mii ak sëñ Abdou Akim mii saye boo ñun ña fi nekk ñu ñaanal leen seenu fan gudd ñu ñaanal leen sunu borom sange leen ñu ñaanal leen sunu borom saytu leen ñu ñaanal leen sunu borom ak wér ndax bu nu fi yàggee ñu wér ca fekke ca tal dana am ñun dey danan am yoon woo xam ne kenn amu ko ci kër Serigne Bassirou kenn du ko am ci yoonu kër Cheikh Moustapha ibnu Seydil Bachir ndax moom day man maa seere Cheikh Moustapha Bassirou yàlla na nu ko sunu borom bi fayal sunu borom dolli ay leeram mu ne ko bari na ko naan gaynde ndigal di gaynde xel koom ca nga gën di ko gaynde xel koom jox ma ay ñam ne ma naa ko jox man nag sama xarita sama sëriña waaye ñoom ñii kat kenn ku fi nekk ku ne gimiñ nga Mbàkke kenn xamu ko nanu ñaan seenu fan gudd ñu wér ca fekke ca talle ba loo xam ne dañ koo sémbu sunu borom bi la fa leen cet ak saytaane akum nakk sunu borom sangee leen boppam saahir ak baatin sëñ Abdou yàgg ci gannaawu sëñ Moussa Cheikh sëñ Abdou sëñ Moussa Bassirou sëñ Cheikh yàgg ci gannaawam ñu yàgg ci gannaawu ñun dongo yi yàgg ci seen gannaaw ñoom ñi ñëpp ci darajay Seexul Xadim kenn ku fi nekk nag sëñ Abdou nee na boo fi jógee te yàlla rek tax ak yonent bi na nga yokku ba xamal ko sa bopp ndax li gën a neex woote ñu wuy si la nga santaane ñu defal la te kenn du la fekk ci lees leen di tere nee na loolu day la xamoon ne moom bu fi ñëwee ñaanal leen ngeen gis ko mu gis leen mu seere loolu ci kanam Serigne Cheikh Diouf mii ak i bokkam ak i nijaayam ak i taalibeem ak i bàjjanam ñoom ñëpp ñu teewe looloo ko tax a del si waat toog si fii nag na ma ñëpp baal naa ñëpp ak ñu toogaat déglu ndigal léegi nee na nit day doo am lu ko jomb waaye dana am lu mu xamut gannaaw bu dul woon loolu day bu dul woon loolu day dana wax ne Cheikh mi day jomb na leen jox na ko fukki leetar ak ñett yoo xam ne daa bàyyi ko ci Cheikh Moustapha ibn Seydil Bachir mu jaar ci loxoom ñëw ci sëñ Cheikh Diouf Ngoy mii muy fukki at ak ñett 96 ba léegi leetar bu ci nekk day ndigal la benn leetar day musu cee delloo loxoy neen lu dul jëfe ndigal la ko ci sëriñ bi joxe woon doxin wu gaaw nag tubaarkàlla yal na ko yàlla lafal jàpp ba yéen ñi ànd ak moom de ku ci yeex rek moom mu dem bala
ndax bi mu fàttalee koo day bi mu fi ñëwee ak léegi day yàggul dara muy Serigne Abdou mii. bu xoolee booba day fa sëñ Mamour miy waajuram tolloon ci ndigal day ak jëf joojee day léegi ak fi ko sëñ Cheikh mii andi tey loolu day mooy wane doxinam wu gaaw nga xam ne nuroo na doxinu kër Serigne Touba bi fi Serigne Abdoulaye di jóge day wax na ne juróom-benn téeméeri million la fi baax bi fi sëñ Saliou jógee day bàyyi na fi fukki milliards ak juróom-benn loola nag nuroo na ak seen doxin wii lool bi fi sëñ Mamour di bàyyi ko ak addiyaam day du mat téeméeri junni par at téeméeri junni nag la Serigne Cheikh mi tàmbalee ci Serigne bi mu jox ko leetar ba ba mu koy jébbali ji day mu teg ci as lëf ne mooy ñaraas bi at ma ca topp ñu sasaat ko million mu tegaat ca dara ne mooy ñaraas wi daaw bi liggéey bi noppee bi mu seetloo kayit yi toll na ci juróom-benn million te liggéeyu renam mooy ëpp boobu daawam kon nag doxin woowu ku yeex nag mu bàyyi la gannaaw laaj naa ko mu ne ma daaw bañ koy jox ndigal li téeméeri junni la ko fekkee. nee na laaj na ko mu ne ko daaw de bañ koy jox ndigal li téeméeri junni rek la ko fekkee ci poosam. ma def ko ca door a woo taalibe yi. mu def ko ca nag soog a woote taalibe yi. ren bi ñu may jox ndigal li. ren bi ñu koy jox ndigal li. def naa ci sama ñaari millions yu mu moom. def na ci ñaari millions am yu mu moom. door a woo taalibe yi. liggéeyum Serigne Touba nag mu noonu nag. kenn ci yéen ku ne. na ko wóor ne lu mu ci def ren. déwén bu nu ko wootee. dana ko fekk lu ko ëpp fuuf. Serigne Touba nag mooy doxee noonu. li ngeen wax nag. li mu leen wax nag. mus xam la. waaye bu ngeen ko laajee seen sëriñ bii moom. mu wax leen li mu mos. ak li mu xam. sëriñ bi bi mu fi bàyyi koog léegi. sëñ Moussa mii. dafa am kaddu yu wax yu am solo yu mu bëgg a leeral. dafa am kaddu yu am solo yu mu bëgg a leeral. te mooy waxtaanam bépp. te ñu bari xamuñu ko. daa wax ne. sëñ Cheikh Diouf. bi sëriñ bi dund ci àddina. da koo tudde woon gaynde ndigal. bi muy yéeg di wuy ji boroomam. bàyyi na seex ak maqaamam murid sadikh. loolu la wax ñëpp yi dégg. murid sadikh googu nag. moo mat a xam lu mu doon. bari na ku ñu koy waxal. te xandoo fa. murid sadikh. ñi ko amoon ci yoon wi. boo ci génnee Cheikh Ibra Fall. la cay des dana néew lool. sëriñ bi ci boppam. moo ko wax ne ko. fekk mu am lu ma ko laajoon moom sëñ Abdou Hakim mii. ma ne ko yow day dégg naa nga wax ne.
Moustapha bu ndigal teewee man bu ndigal teewee sariha teew ma jëfee ndigal bàyyi sariha mu ne ko sëriñ bi de loolu rëy na lool aaja na leeral ndax bu ëllëgee kenn du na ci mën a jam ndax dafa woon na ne sariha day amul lu ko féete kaw mu ne ko loolu day ay tolluwaay rek la foofee ma tollu woon mooy fa Cheikh Ibra Fall tollu woon moom la ñuy wax murid sadikh nii la ko waxee kon loolu leer na neexut a egg béréb bu sore waaye dafa xam ne daal dina ko damay xam ne ñi may digal duñ ko digal mukk lu wooteeg li ko sariha digal moo tax mu tëkkalee sariha ak ndigal foofu nag loolu mu leen di bëgg a wax rek li mu fi bëgg a wax garaat boobu sëriñ bi wax mu seere na sëñ Cheikh mii day am na ko lu jiitu sëriñ bi di fi jógee mu wax leen ne day dafa bëgg ngeen xam ne yéen ñi fi taji ñëpp day du garaat bu yomb ndax bu ngeen déggee murid sadikh rek te xamu leen luy murid sadikh da leen di jaaxale murid sadikh mooy koo xam ne miimu dara moomu dara muumu loolu mooy murid sadikh moomoo dara muumu loolu nag ëmb na lu bari foofu la murid sadikh ne ngeen sant yàlla nag bu baax a baax ndax sëriñ bi ci seexi sëriñ Basiru yi yaatu na lool ñu bari it bi fi sëñ bi jógee weesu nañ fi sëriñ Moussa yeesu nañ ci sëriñ Moussa rawatina mag ñi lu mel ne njabootu sëñ ma Babou Gueye ak njabootu sëñ Adama Gueye ñoom ñëpp teew nañ fii tey sëñ bi nag am na lu mu seere tëkkale na seex mi ak kenn ci njaboot yooyu nga xam ne moom la bàyyam njëkk a jébbalu ci Serigne Touba kookee ab xalifaam ab xalifaam la Serigne Moussa tëkkale ak Serigne Cheikh Diouf mii tey ci ndigal nee na ñoom ñaar day nuróon nañu ay doxin ci ñeme ndigal ak lu ñu song daan ko ki nga xam ne moom la maamam njëkk a jébbalu ci Serigne Touba. ki nga xam ne moom la maamam njëkk a jébbalu ci Serigne Touba. muy Serigne Adama Gueye. bu ñu ko tëkkalee koo xam ne. buñ ko tëkkalee koo xam ne. Serigne Bassirou moo seexal maamam. Serigne Bassirou moo seexal maamam. kooku doxin wa gaaw na lool. kooku day doxin wa gaaw na lool. dafa dabe. loolu mu xam ne ren day dafa dabe. kon dafa dabe ji. kon dafa dabe ji. waaw nit nag. nit nag. bu dee dem da nga bokk ak moom fu mu jëm. nit nag bu ngeen bokkee ak moom fu ngeen jëm. fexeel ba bu geesoo rek gis la ci gannaawam. kon nag moom mi ngi dox. kon nag moom mi ngi dox. ku bëgg a ànd ak moom nag. ku bëgg a ànd ak moom nag. da ngay waaxoo ni muy waaxoo. da ngay waaxoo ni muy waaxoo. lu ko mooy rek moom mu raw la. loolu nag ab junj la ci yéen. lu mu doon seere it la ci yéen. nekk na jëwriñam. digganteem ak Cheikh Moustapha. fukki at ak ñett yii day. jotu fi ndigal loo xam ne daa bàyyi ko ci Serigne Moustapha. te jaarul ci loxoom. kon nag loolu mat na koo seede. xam na ci lu wér. kon nag jërëjëf jëfati.
kon nag li sëñ bi wax rek lay waxaat. yal na leen yàlla musal ci ndox. te ngeen àgg fa ngeen jëm ak jàmm. te buntu bu sëriñ bi ubbi itam. ngeen jàll ko ak jàmm. sëriñ Cheikh de daa ñaanoon sëriñ bi sànq ne ko. nang ma ñaanal ba bu ma daanu. dinay wax xaal. nang ma ñaanal ba boo may ñaanal bu ma dikkal. booy waxtaan ak mbooloo mi bu ma aal ji dikkal. sëriñ bi ne ko xaal day baax na lool. ndax ay tolluwaay la. ndax xaal. mooy jiitu maqaama. xaal lu lay ñëwal rek la. waaye ay seconde rek lay am dem. xaal yooyee bu yàggee. lana xatata wujud wal karam hama salat halay hala surul haram basra lana xatata wujud wal karam hama صلى الله